jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun jëmm ji kenn dootul ko présenté ndax feeñ na ci site bi ngeen gis révélation yi nga xamante ni moom la fi def bu doon ay révélation yoo xamante ni kenn weddu ko jëmm ji la ñuy wax Serigne Mbaye Diagne borom jënneeg jaan yi borom seetu dërëm gi tey nag ñu fekkat ko fii ci makkaanam bi ci këram gi nga xamante ni moo nekk Touba Bagdad bu doon nit koo xamante ni dawul làqatuwul kenn mësu koo vaar te bam dalee liggéey ba léegi kenn mësu ko wax ne fi yaa fi jëloon xaalis jàmbur tey nag mu ne moo xamee mu ne ko naam mu ne ma kaay moo defal la ay révélation yu doy waar ci Wally Seck moom nga xamante ne waxoon naa ci waaye kaay moo xam la Zarko la mu def ba ñu aj ko waaye nag ginnaaw bi nga xamante ne moom mooy combat bi dox ci diggante Balla Gaye excité dinaa la jox victoire te damay tudd tur waaye laataa loolu dama koy bàyyi mu nekk mbokk internet yi sëriñ bi maa ngi lay nuyu te di la siyaara. asalaamaaleykum Mohamed maa ngi delloo siyaar tey nuyu sénégalais yi di balu ñëpp ak di leen nuyu ci seen i tur ak seen i sant di ñaanal ñi ci hôpital yàlla suñu borom yëkkati leen ñi ci kaso yi yàlla neen yàlla génne sant Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko tawféex amiin mu yàgg fi lool te wér Mbacké Balla amiin yaa rabbal ñu ngi nuyu sénégalais yi di nuyu mbokk diaspora bi di nuyu mbokk monde bi yëpp waaw ci kàttanu yàlla suñu borom macha allah waaw ngay sëriñ boo xamante ni wax dëgg fa yàlla feeñ nga ci site bi sa vidéo sénégalais yi daal koy bëgg loolu tey nag ñu ñëwaat fekkaat la fii fas yéene seexat ak waxtaan ndax révélation yi nga xamante ne defoon nga ko fi waaye sëriñ bi ginnaaw loolu dañuy tàmbale ci li nga xamante ne moom mooy actualité Wally Seck jamono yi ci ginnaaw waxoon nga ci nga ne dina am coow moom ak benn doomu président ñu yex ci loolu ba jàll ci sëriñ bi loolu fan nga ko tegoon ak ban koy gis ban anam nga ko gisee woon waa xanaa gis-gis bu leer rek ndax ñun moom duñ làmbatu comme la ma la waxoon rek dëgg la ndax loo ku yàgg a dof di nga bëri ay sagar yëf yi yàggu duñ ci gan dëgg la dañ cee yàgg xam li ci nekk xam secret yi coow loolu ba ma koy gis di ko wax waaw booba yàgg na ci laa ne Wally Seck dina am coow coow loo xamante ni doomi njiitu réew mi dina ci bokk coow loolu tamit egsi nañ ca wax dëgg yàlla newoon naa it nag ci jàmm lay mujj dëgg la di ko ñaanal yàlla suñu borom génne ko ci jàmm ci kàttanug suñu borom man Mohamed waaw képp koo xamante yaa ngi suivre samay vidéo ak samay kàddu li may wax amul ci kenn ku koy suivre koo xamante ni doo ci gis ci loo xamante ni lu bokkut ak la am la dëgg la man lépp lu may wax dama koy xool ba xam ne xel lii lu wér la ma doog koo génne wax ko dëgg la te kenn mosuma waar nag dëgg la kenn mosuma waar ba ci coowul Ousmane Sonko ba may wax ne Ousmane Sonko dina jër Sénégal ci loxoom lay mujj moo président Bassirou Diomaye Faye waaw boobu kenn yaakaaru ko woon dëgg la te samay vidéo TikTok ku ci dugg ci TikTok bi di nga gis yëpp dëgg la waaw kon man làmbatuwuma li may def waaw ñii làmbatu ak ñi dul làmbatu bokkuñu man def li may def làmbatuwuma ko masha Allah waaw dama koy teg fu leer masha Allah doog a wax sëriñ bi keroog Zarko dañu ko daal di aj ba tax na mu nekk foofu noonu doon xeex am ko mu doon xeexal ba génn ak jam di ko jam sëriñ bi en tant que sëriñu ñaan nan nga gisee loolu xabtal la wala lu tayul la dañ koo xabtal loo Zarko su ma doonoon ñi koy ñaanal waaw wartu na génn réew mi moom Zarko bi combat bi taxawee waaw wartu na génn Sénégal ah waaw Zarko wartu na génn Zarko ay mbiram ci biir réew mi la nekk wax nga Zarko bu xamoon dëgg-dëgg li koy jëriñ waaw bu amatee combat waaw na wàññi génnam heure bu génnee dem rek booy seetlu li ci ëpp gàllaajam day toj moom Zarko parce que bi muy dal ci kaw waa ji waaw booba gisut dara te yàlla moo ci def sutura dëgg la mais mënoon na gën a ñaaw dëgg la parce que Zarko bi muy dal ci kaw waa ji waaw booba xamul kaw la féete xamul suuf la féete dëgg la kon yàlla suñu borom mi ko suturaal ba yëfi yem fii waaw na ko sant suñu borom mënoon naa gën a ñaaw nag ci moom mais na ko sant yàlla mënoon naa gën a ñaaw waaw waaye nag na ñaawaat njort ci boppam moom Zarko te gën a defaruwaat waaw kon da ngaa jàpp ne xabtal la mu ngi bëgg a yàqule sax fi mu toll nii Zarko coow da koo topp te coow jigul kenn dëgg la na dellu ginnaaw xoolaat boppam man loolu rek laa koy digal loolu nga koy digal waaw na dellu ginnaaw xoolaat boppam te seetluwaat boppam te defarwaat gàllaajam mu ngi commencé toj waaw Zarko waaw sëriñ bi damay daal di génn foofu génn làmb ji génn sport ñëw ci ñaan bu ñu waxee sëriñ Mbaye dañ siy teg borom jaan yi borom seetu loxo borom seetu dërëm gi mu doon loo xamante ni jamono ji fii ci Baxdaad wax dëgg fa yàlla bu ñu nee kii seetee dërëm dañuy jàpp ci loxo indi la sa kër sëriñ ci seet laay dugg lan moo tax nga préféré seete li nga xamante ni moom mooy dërëm waa dërëm bi loolu cosaan la loolu lu yàgg la dëgg la te gisuma lu ko mën a soppar ñi ndax booy xool sama dërëm bi may seetee waaw gannaaw yàlla lu ma am ci teraanga ci laa ko amee waaw dërëm boobu nag képp koo xam da ngaa ñëw ba sama biir kër waaw dërëm laa lay seetale mais bu fekkee koo xam ne da ngaa nekk Europe wala nga nekk Sénégal fii woo ma te ñëwoo kooku dinaa la wax nan ngay def ba mu mën laa seetal mais bu fekkee ku ñëw ba sama biir kër la waaw dërëm laa lay seetale dërëm bi tamit boo ñëwee loo am mën nga ko fa teg loo sànni baax na
mais man dërëm mooy cosaan bi. dërëm bi it nag nekkul loo xam ne lu ma doomu aadama jox la secret bi. dëgg la kooku jinnee ma ko jox. waaw Mohamed. waaw. bari na ñu naan jinne amuñu jinne. dëgg la man bi may am jinne 7 ans laa am juróom-ñaari at. waaw mennum man sël. waaw as bii ma yor. waaw maa yor juróom-ñaari soxna ak juróom-ñaari jinne man. waaw. juróom-ñaari soxna juróom-ñaari jinne wëral sama génération. waaw comme génération bii ma yor. waaw kan moo ci ñi may yor juróom-ñaari soxna dajale leen ci benn kër. waaw ci benn kër. te coow amul dara amul bruit amul xeex amul dara. ñëpp ànd doon benn. fii man Serigne Mbaye Diagne. ndax loo nëbbut yàlla suñu borom doo ko nëbbu doomu aadama. dëgg la secret ba nag la tax loola am. ñu bari ci ñu ñàkk gis-gis. nga xam ne seenu xam-xam soriwut. waaw mën nañoo jàpp ne damaa topp sama bakkan déedéet. loo gis cër la. dëgg la koo gis doomu aadama boo gis rek am na cër. bu ko yàlla suñu borom defal. dëgg la est-ce que dégg nga fi may waxee. bu baax ki xamut nag. mën naa toll fa la juróom-ñaari jaaxal ko. waaye man mi ko gàddu yor ko. yàlla suñu borom wayafal ma ko. ba ma mën leen a yor. waaw loolu jaaxaluma. dëgg la kim jaaxal nag mooy ki xamut. moo tax xaj ba baw na ko nee na ku xamul. dëgg la juróom-ñaari soxna du caaxaan. dëgg la man maa yor juróom-ñaari soxna ak juróom-ñaari jinne. ak juróom-ñaari jinne ku weddi jinne boo ñëwee moom la ko bët ak bët. man maa wax loolu. yow Serigne Mbaye Diagne. Serigne Mbaye Diagne man maa wax loolu dëkk Bagdaadu Sëñ Abdou Khadir. macha allah man maa ne ku weddi jinne. waaw soo ñëwee ma woon la jinne. nga woon koy jinne. waaw macha allah Serigne si ko ñemee wax nag bariwul. dëgg la de. dañ naan yor naa jinne rek. waaw yor naa ngi de bari na fi moom. jinne yombul de. dëgg la jinne nekkul ku ne ko mën a yor de. jinne dafa am melokaan boo xamante ni. waaw bu la soxlaa ba di la dikkal. waaw day woyofal dooleem. pouvoir am puissance am da koy wàññi. ba nga attan ko. dëgg la bu fekkee nag yow yaa ko soxla ba woo ko. dooleem lay dikkee. léegi nag bu fekkee ne yow attanoo loolu. waaw moo tax muy def ay jëya. moo tax ñu bëree ngi naan jinne xamuñ sax jinne mosuñu gis jinne. dëgg la te xamuñ sax xet jinne li muy xeeñ. kon jinne dafa am xetu boppam. jinne dafa am xetu boppam. jinne fi mu toll nii. waaw tey bu duggoon fii ci biir kër gi. waaw wala ci biir néeg bi ñu nekk. waaw dina am beneen changement xet boo xamante dina ko am. boo xam du bokk xetu doomu aadama. waaw kooku nag ñu bari xamuñ loolu. dëgg la moo tax ñi naan jinne xamuñ jinne nañ bàyyi jinne yi ñuy tooñ. macha allah jinne yëpp am problème ndax dañ leen di tuumaal. dëgg la voilà macha allah loolu am na solo Serigne Mbaye Diagne borom jaan yi jinne yi borom seetu dërëm gi. comme ça su ne ni ñu koy faral di waxee waaye Serigne bi dégg naa da nga génne ndomb gu doy waar goo xamante ni commencé nga see def communiqué ndomb gi nag dem na partout dans le monde fu ne dem na fa GP xàmmee nañu ko. waaw Serigne bi ndomb loolu dama ci daal di taxaw ak ndomb ak lu mu doon. waa ndombo yi. kooku moom day def effet. ndombo yi bu ñuul bi. waaw kooku day dox ci kaaraange. ak loo dugg génn ci kàttanug yàlla suñu borom. moom ndomb ba pare da lay musal ci kaso. am na beneen boo xamante ni deru jaan lañ ko ëwee. booy xool kooku képp koo xamante ni mu ngi lay fexeel yow doomu aadama bi. waaw ngeen nekk mu di la bañ sax bëggulaa gis. waaw saa su ne da nga ko yërëm. place boo nekk ñu bëgg la faa jële waaw képp ku la fa bëgg a jële même bu nekkoon njaatige la. moom ci boppam day am problème. dëgg la dina am problème foofu bañ jële ko fa. kooku ci li muy dox dafa bari. ba pare lu la waay def day dellu ci kawam. dëgg la mooy bi nga xam ne moo am deru jaan bi. ndomba gu weex gi. waaw ci wërsëg lay dox. kooku boo ko takkee ci kàttanug suñ borom. loo wuti da nga koy am. ba pare sa yaakaar juy tas day deñ. dëgg la ba pare dafa ànd ak kaaraange ak ubbeekaay ak bayre. waaw moom day dox ci wàllu mbooloo. waaw ndomba yooyu nag def gis la. def gis waaw def gis la moom képp ku ma ko jox ku nekk. da nga ci gis sa bopp. ndax fii may waxee yow ay commande laa ci yor. macha allah waaw ci kàttanug suñ borom. kon loolu moom amul lu ñuy wax. macha allah man bokkuma ak sëriñ siy nëbbatu. macha allah dama ne fàngaaral. wax fi ma dëkk. joxe sama adresse. di dox ci lu leer di wax ci lu leer. dëgg la bokkuma ak ñi nga xam ne ñu encaissé xaalisu nit ba pare. daal di koy bloqué. nañ bàyyi yooyu. macha allah waaw waxoon naa ko ci sama vidéo bi naa ko waxaat. ayca yooyu doxul. dëgg la waaw macha allah sëriñ bi dañuy daal di wéy la waxtaan bi balaa waxtu bi nga xamante ne moom moo xaaj jëm si jeex ndax nee naa la combat bi moom lay mujjee ndax loolu xam naa ne ay révélation yi ngi ciy def ay révélation yu doy waar la waaye sëriñ bi dama ciy gis ay butéel yu doy waar ay butéel yoo xamante ni saa su ne benn bu ne am na lu muy jëriñ dama ciy daal di jël benn rek xam naa ne man maay tànn benn daal la koy jox nga defal ma ci communiqué ndax lii day loo xamante ni sëriñ bi sénégalais yi war nañu xam lu mu doon waaw kii Mohamed butéel bu doy waar a ngi nii góor goo xamante ni da nga yor hémorroïde waaw wala nga yor ballottement ci sa biir waaw wala nga yaram buy tàng bu tayal ba pare doo sawar ci sa kër waaw fexeel nga jot butéel bii moom butéel boobu seerut ba pare gaaw na ay mbir kii fi mu toll nii boo ñu la joxee benn butéel donc bëgg a commencé ko waaw di nga ci gis loo xamante nii moom ci sa yaram mosoo koo gis moom mi waaw kii ah day def mbir moom mi maa la wax loolu kii ngi toj dëkk bi kii Mohamed waaw kii mu ngi toj dëkk bi macha allah waaw kii moom def gis la ci kàttanu aja toftal ma ci bii nii sëriñ bi waa kii waaw
day dox ci napp. waaw képp koo xamante ni da nga yor napp. waaw maanaam tànk yoo xam day nagam. mbaa koo xam da nga am góom bu dul wér. góom bu mënta wér. waaw fexeel ba jokkoo ak man nga jot biteel bii. moom biteel bi. biteel bi ngay gis ni njaq su ndaw sii. waaw kii beneen affaire la. dafa am ay ingrédients yu ne ci biir. waaw képp koo xamante da ngaa yor napp wala tànk yoo xam ne day ruux. waaw wala tànk yoo xam ne day tayal di nagam. waaw biteel bii moo ci gën a gaaw. moom biteel bi ci kàttanu yàlla suñu borom. sëriñ bi yow moo foofu de dama koy enchaîner li ma fi gis yëpp di nga ma ko waxal. waaw waaw man ko dama koy enchaîner de. maa la wax loolu. waa kii ci jigéen ju taxaw lay dox. jigéen ju taxaw. jigéen ju mënta am doom. joo xamante ni dafa tëju. mënta am xale wala koo xam règle am normalut. kii moo ci gën a gaaw. waa kii moom. waaw. maanaam jigéen joo xamante ni da ngaa nekk ci sëy te mënoo am doom. waaw ci kàttanu yàlla nañ fexee jokkoo nga jël biteel bii. moom biteel boobu. soo ko jëlee. waaw même bu fekkoon docteur yi dañ laa xool tarab tée la. waaw parce que am na ñoo xam rab moo leen di tée ba duñ mën a am doom. dëgg la. am na ñoo xam dañ leen koy def dëpp seen butitu njurekaay. dëgg la. am na ñoo xam rab nag moo leen koy def. dëgg la waaye kii moo ci gën a gaaw. dëgg la. waaw kon kii na ko gaa yi xàmmee. macha allah incha allah sëriñ bu xonk bi nag balaa may ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ngóor gi. waaw kii moom. waaw. day dox ci wàllum. maanaam ndoxum siti. ndoxum siti. ndoxum siti. waaw képp koo xam da ngaa yor siti su la sonal. waaw ak ay heure. waaw. maanaam jàngoro kajoor. waaw. lu mu mën di doon nga xam ne jàngoro lay doon. ci sa yaram. kii moo ci gën a gaaw. moom mi. waaw ba pare dafay dimbali góor guy mballu. góor goo xam ne da ngay mballu jigéen dina ci sam xel. waaw di la ko def. dëgg la. kii moo ci gën a gaaw. moo ci gën a gaaw. waaw moom boo ci jëlee ñaari biteel rek. da ngay gis sa bopp ci kàttanu yàlla. ngay gis sa bopp. waaw mooy bii nii. macha allah sëriñ bi am na ci boo xamante ne nag boobu kattan la. boobu moom yaa ciy communiquer sa bopp. ndax nag kattan wax dëgg fa la jamono ji am na ñu ci bari rawatina suñu génération bii nii. nañ ko waroon a amee ameetuñu ko. te yow nga yor ci doy waar sëriñ bi. sëriñ bi yu kattan yi. waaw kooku Mohamed. waaw. fan yee passé dama cee génne woon bu ndaw bi. bu ndaw bi biteel bu ndaw bi. waaw. biteel bu ndaw bi taxawut. doyul gaay yi. mu doyut gaa yi léegi nag bu mag bi laa leen indil. comme bu ndaw bi dama koo génne woon. waaw. ñu njëkkante ko. waaw. yépp dem na ci GP yi. yii tasaaroo na ci dëkk bi. léegi nag bu mag baa ngi nii. bu mag bi nga leen indi. yéen nag yéen ñi nga xam ne doyulu leen ci woon. waaw. bu mag bi ñëw na présenté naa ko mu ngi nii. kii nag sëñ bi. waaw. moom def léegi gis léegi la. def léegi gis léegi. waaw fur wi lañ ko liggéeyee. waaw kii moom mooy dox ci kattan. kattan góor goo xam ne mënoo yëg sa bopp. waaw. te judduwaale woo ko. waaw. nga tële. waaw. wala nga amub séet bëgg caa fanaani. nañ déggante. waaw te kii li ci njëkk a yéeme. muy lan. boo ci jëlee kuddu xale. waaw. su la neexee mën ngaa toog lu yàgg dootoo ko laalati. te bu xesee ba jaxasoog sa deret. waaw. jaratu nga di ko laalati. jërëtul nga di ko laal. kii moom sëñ bi moom kii moom mu ngi toj dëkk bi moom. kii Macha Allah. moom maanaam doyut sax far. doyul. dafa manqué. macha allah. waaw kii moom. nañ ko xàmmee bu baax. macha allah. damay bañ nag gars yi falsu ko. waaw. ndax am na ñoo xam ne dañuy pirate. dëgg la de bari na ci de. Serigne Mbaye Diagne képp ku ko jotut ci numéro téléphone am. waaw. keneen ku mu mën di doon bu la joxee garab. bañal jaarale ko sama tur bul ko jël. dëgg la. man maa leen wax loolu parce que. nañ la woo ba jot la. am na ñu ko doon def. kon lii nañ ci bàyyi xel. dëgg la. jàmbaar jaa ngi nii. kii moom du ma la ko wax na yow mos nga ko. waaw. xam nga li ci ne. lii moom kenn ñëpp bii moom day boo xamante ni miin na GP. gaynde gaa ngi. gaynde gi mais sëriñ bi nag waxtu bi nag daal nay jeex. waaye nag dañ koy daal di waxtaan tëjee li nga xamante ni. ndeysaan mooy combat bi. ndax suñu borom dimbali na ci révélation ba nga xamante ni wax dëgg fa yàlla loo fa mës a dik fi rek bu àdduna desoon ñetti fan dinañ ci teg suñu bët ñu jub combat bu mag a mag a mag ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Siteu ak Balla Gaye sëriñ bi la ma wax ci combat boobu. waa combat boobu. damay wax Siteu na moytu. waaw. gis nga gaynde gu màgget gi ñuy wax gaynde. waaw màggatul de. màggatul de. waaw. dëgg la. gaynde gi màggatul de. dese na. dese na lu baree bari. kon Siteu. waaw. li ma koy digal. waaw. mooy bum naagu. bum naagu. waaw dana bàyyi xelam ci Balla Gaye. te bum xaar Balla di ko fekk si. Siteu. bés bu xaaree Balla daw wut si ko. mën naa doy waar. loolu man maa la ko wax. wax nga musiba de. maanaam li ma ci gis. waaw damaa gis ba gis ki nga xamante dañ koy daaneel. nga ni ma ak nañ koy daanele. ak jëll ba na muy demee ak wet ga muy daanu. lii man maa la ko wax. waaye nag. waaw nañ def attention. nañ def attention. nañ def attention. jàpp nga ni yuuxu dina jëf. yuuxu dina jëf fees ko foogewut de. Balla Gaye. waaw. bés boo naagoo. waaw. bés boo naagoo. waaw. xale bi mën na laa defal bagage ci loola bett. gis nga daw yi ngay daw wut si Balla gaa yi ñuy daw di rëppeelu. waaw. aka daw nga leen di karkarloo. waaw. mën nga koo bañ am ci Siteu. dëgg la. Siteu gone la goo xamante ni dafa moom yëfam di ko jël si. kon nañ ko bàyyee xel. léegi nag. waaw.
dafa am lu ma gis ci combat bi. daa am loo ci gis. daa am lu ma ci gis. am na kuñ ciy dóor mu koo xam ne dañ koy dóor mu kaaw. wax nga musiba de kaaw. kaaw dañ koy dóor mu kaaw du ma ne dana daanu nag ci dóor bi. waaye dina kaaw waaye dina kaaw. kurpeñ bi moom dina ko dal. mais dina kaaw. waaye dina kaaw. dana kaaw. kooku moom lu ma gis la. loo gis la waaye nag ci biir kaaw boobu. waaw bu récupéré mën naa am li mu bëgg. mën naa am lu mu bëgg. mën naa am li mu bëgg. bu récupéré. bu récupéré. masalla. waaw bu génnee ci kaaw bi rek de. mën naa am li mu bëgg. masalla. waaye dañ kuñ ci dóor mu kaaw. masalla. waaw lii man maa la ko wax. jërëjëf sëriñ bi waxtu bi daal nay jeex xanaa kay dañuy daal di tàggatoo ndax nag kontaan nañu bu baax ci fekk ñu la fekkul fii ci Baxdaad ci Touba. sëriñ bi lan ngay daal di tàggatoo waa xanaa di sant yàlla. sant yonent bi gërëm Serigne Touba. tey gërëmaat Serigne Touba. di ñaanal sénégalais yi yàlla suñu borom def fi jàmm. nguur gu bees gi nga xam ne mooy gouvernement bi. yàlla suñu borom defal leen li ñu bëgg. ba lépp lu ñuy yóotu di ko ñaan suñu borom ñu defal leen ko. amiin ak li ñuy yéene ci réew mi yàlla defal leen ko ni ñu ko bëggee. amiin yaa rabbal aalamiin. di ñaanal ñëpp nag. ñaan ci réew mi jàmm ak salaam. ñi nga xam ne ñoo ngi ci kaso yi yàlla suñu borom génne leen. amiin ak ñëpp koo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ci fitna yàlla génne la ci. defal leen jàmm te defal nit ñi tawféex. di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi te wér. jërëjëf barkeb Seexul Xadim. jërëjëf mi ngi noonu loolu moo doon waxtaan wi waaye tamit di leen jox dig daje beneen incha allah ak yeneen i waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup